li yàq réew mi sëriñ si la ñun sëriñ si ñoo yàq réew mi économiquement politiquement socialement culturellement lu mas a yàq Sénégal réew mi loxo sëriñ a ngi ci mag ñi amuñu woon boobu mission mais ñun nag cëriñ gi nekkatul woote ci yoonu yàlla nekkatul yar nekkatul jubbanti waaye nag cëriñ gi business lañ ko def business familial tarixa yi ñu def ko société bu famille bi ñoo ciy tedd di ci dund di ci def seen business taalibe yi ñu def leen marchandise mu ñuy essencé contre électoral c'est ça mooy réalité pays bi taalibe yëpp égal maladie égal taalibe égal carte électorale taalibe égal mallette taalibe égal compte banque taalibe égal terrain bu ñu la jox taalibe égal 4x4 bu ñu la jox taalibe égal chèque bu ñu la jox taalibe égal tracteur bu ñu la jox taalibe égal laaj addiya bokkul ci diine bayloo tool bokkul ci tarixa bokkul ci diine kaay leen siyaare mu bokkul ci tarixa bokkul ci diine yonent bi musul woote ne nañ ko siyaare si danaan jàngale di yar nit ñi ci yàlla ak yonent bi siyaare bokkul ci diine bokkul ci tarixa mosu fu am tarixa yëpp Sëriñ Tuubaa musul woote na kaay leen siyaare ma dafa daan daw nit ñi sax bëgguñ ñu jege ko kon kooku musul woote ne kaay leen siyaare ma mbaa ngeen màggal ma mbasta am lancé naa défi bi tout kan moo may wax ne Sëriñ Tuubaa bis mas na woote ne kaay leen siyaare ma mbaa màggal ma musul am parce que talu ko woon ndax diggante ma boromam Aji Maalik musul wax ne kaay leen siyaare ma mbaa ngeen kaay màggal ma mbaa ngeen kaay gàmmu ma gàmmu bii sax daawu ko woote da ko daan def dong ak muqaddam yi ko waroon ci biir jumaawu Tiwaawoon ñoom dong waaye daawul woo kenn di fa dem musu ko woote musul woote siyaare moom Alaaji Maalik loolu lépp dañ ko fabriqué gannaaw mag ñi ñu ko fabriqué histoire bi yëpp ñu ngi ko tàmbalee ci 1900 1902 1912 1913 jàpp 1922 45 1960 ci la ñu wëlbatee histoire u Sénégal xam nga loolu histoire u Sénégal dañ ko fotonk dañ ko juutal bopp bi lay doxee tànk yenn ci ginnaaw li ñu ñuy wan yëpp du histoire u diine du histoire u Sénégal mais diggante 1900 ak 1900 quelque foofu lañ suulee histoire dëgg histoire u Sénégal andil ñu leneen siyaare yi ci lañ ko fabriqué kaay leen bayal ma tool ci lañ ko fabriqué kaay leen siyaare ma ci lañ ko fabriqué andi leen addiyee ci lañ ko fabriqué masul am ci mag ñi mais diggante boobu nag bi xilaafa commencé am ci la loolu lépp amee Sëriñ Tuubaa nekkuloon xalifa nitu yàlla la woon ku doon jàngale di yar nit ñi di yóbbu ci yàlla mais kenn mosul dégg Cheikh Ahmadou Bamba xalifa Alaaji Maalik mosul doon xalifa muqaddamu Cheikh na Tidiane li woon ki daan jubbanti nit ñi yóbbu ci yàlla waaye Alaaji Maalik doon loon xalifa kon baatu xalifa sax dañ ko fabriqué gannaaw mag ñi teg ko fi mais nekk fi woon te tubaab bi moo leen ci dugal am na ci tarixa yoo xam ne sax tubaab bi ci boppam gouverneur 1900 gouverneur bi moo joxe tur ñu tarixa boo am na ci tarixa yoo ñaari tarixa yoo xam ne gouverneur bi moo joxe tur ne nañ ko parce que ña doon jiite tarixa ba ña mbooloo ma ña ko doon jiite renseignement généraux lañu woon RC di renseigner gouverneur dox diggante moom sëriñ si gouverneur yi xam ne seen élément lañ ñu jox leen daraja jël nag ne leen da ngeen di samp seen tarixa yéen ñëpp comme gouverneur bi fi mujj nekk muy jàng na diine xam na ko ndax ndey am na maamu arab Algérie la nekkoon ñu jox leen turu ay tarixa ñu samp seen i tarixa nit ñaa ngi leen di topp di motta su léegi dara nekku fa moo tax dama leen dañuy juutal histoire du Sénégal il faut que loolu ñu nangu ko Sénégal dañuy juutal lépp fabriqué ay wilaya yi dañ ko fabriqué wilaya am na leer am na may yàlla am na nitu yàlla am na kenn ku nekk nag toog ne man sama tariqa ñu fabriqué xalifa teg xam nga lu tax tubaab bi def xalifa ndax bitim kii maanaam naar yi booba li ñu tuddee frère musulman mi ngi percé ci Afrique Algérie tubaab ba sonn na fa ñi ngi xeex ak moom Maroc am na fa problème Tunisie am na fa problème bu fekkee ne Sénégal dañu war a joxe indépendance bàyyee ko nii rek ci comme ça ci sëriñ si kenn yiliful kenn kon la leen Cheikh Omar doon wan ak ña ca des dañuy continuer di leen ko wan
il fallait que ñu organiser def ko ay tarixa yi def ko ay tarixa ñi amuloon tarixa ñu wutal leen tarixa bu nekk ñu teg bopp ca bopp ba kenn wut état major bu ko wër tubaab bi di leen dimbale ci ay moyens léegi ñooñu di contrôler nag mbooloo mi bu tubaab bi bëgg a jubbanti mbooloo mi wax ak ñoom ci ñooñu lay jaar ñooñu ñoo koy théoriser mbooloo mi looloo fi indi xalifa yi yu bari yooyu fi indi yi ngay dégg yëpp bu ko defee nag ñu fabriquer kooka am na ci ñoo xam ne ñi ay renseignements généraux lañ du ñu dara waaye ñu fabriquer leen ay wilaaya moo def lii moo def lii moo bënn lii moo taal lii fabriquer wilaaya yi dara dul dëgg ña leen wër jox ko ña ca des ña ko des jox ko ña ca des comme réew mi réewum géwél la géwél xamul lu baax xamul lu bon poosam la xam géwél yi jël histoire yooyu surtout géwéli kajoor yi tas ko nag mu mel ni lii histoire la bu sax te dara nekku ci tout est fabriqué parce que caaxaan yi ak caaxaaneeri yi ñuy dundee il faut ñu dénoncer ko pour ñu tegu ci yoonu njub teg ci mbooloo mi ak taalibe bi c'est ça la réalité culture du Sénégal sax li ñuy wax naan diw mooy héros ñi ñu fi wax héros yëpp du ñu héros kenn ku nekk duma nañ la dàq nañ la Lat Joor ne nañ mooy héros moo def ni tubaab bi atam wër-wër loo ma nag kan moo jiitu woon dañ noon Lat Joor ma ngay xeex ak tubaab bi di ñuy wër-wër loo buñ ne wër-wër loo koy am na ku jiitu ku ca topp Lat Joor a jiitu woon tubaab ba topp ca fu Lat Joor fanaan dégg na tubaab bi a ngi jëm si ci moom mu gont dem feneen ñuy wër rek kooku du héros mais géwéli kajoor yeeg ñooñu ñëpp ñooñu fabriquer histoire sëriñ yi fabriquer ñu histoire buur yi indi li ñu ay héros yoo xam ne bu ñu héros Sénégal noonu la ñu jëlee ñu baax ña ñëpp te sell te amuñ làmmeñ wu rëy amuñ ñu am làmmeñ wu rëy suul leen yëkkati ñu bari ci ay caaxaan yëkkati ko ca kaw fabriquer leen ay wilaya tegal ñu ñuy dugg rek di xuus di continuer ci loolu lañ nekk di tàcco ko mott suba léegi ñu néew ñoo ci seetloo am na nag ñu seetloo parce que résistance Touba résistance El Hadj Malick résistance Cheikh Omar loolu kenn du ko nattable wante ñoom ñëpp seeni sët sensé nañ lañ doon doxal li ñuy doxal léegi nguur la li ñuy doxal léegi société familiale la li ñuy doxal léegi business la il fallait que ñu libérer peuple bi yor leen ñuy taalibe ñu jàngal leen yar leen jubbanti leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bàyyi leen ñu libre def seen choix